Cheikh Ibra moo nettali ci làmmiñu boppam daa di wax ni Sëriñ Tuubaa danoo teew ci benn péy boobee mboolem nit yàlla yépp fa daje. nit yàlla yooyee fa teew caabi jay ubbi péy ba mboolem ku ñëw yëkkati caabi ja bëj sa wóom doo ko mën a àggale. Cheikh Ibra mooy nettali ci làmmiñam nee na man mi maa ko doon yëkkati sëñ Yaara Mbay la ko doon nettali bëj sama dënn ma ni ko teggaat ngir mënuma koo àggale. nee na kero laa xam ne sëñ Yaaram sëñ Bàmba moo yàgg bind. sëñ Bàmba ba mu ñëwee dañu cas caabi joojee teg ko ci baaraamub sàngalee ñam di ko rulle di ko wëndeel ba mu soob ko mu ni ma ko jàpp jox ma ko. nee na ba muy ñëw di yëkkati caabi joojee maa ngi gis mu jël xalima goo xam ne mbooleem nit ñëpp suñ ko doon yëkkati duñ ko attan roog ko ci ker noppam moo ma xamal ni sëñ Bàmba mi ku yàgg bind la. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw ñu dikk fii tey bisub tey fukki fan ci weeru septembre 2004 muy loo xam ne dañ ko waroon a waxtaane ci maam Cheikh Ibrahima Fall di ko waxtaane fii ci kër ku ñuy wax sëñ Moustapha Fall xasaayit. kon sëñ Moustapha ñu dikkoon fii tey ngir bëgg ay leeral yoo xam ne soxla nañ ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall bëggoon nga leeral ñu ko muy loo xam ne yittewoo nañ ko lool te njëlbeen ki tam jëm ci maanaam ak njëlbeenam moom tam noo ko booleeg sëñ Touba ak it la jiitu muy xam sëñ bi ak dundam moom ci wàllu charia ak lislaam taxawaayam daal ci lu jiitu muy ànd ak sëñ Touba. kon bisimilah sëñ Moustapha. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammad wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib bi yëpp di leen siyaar di leen balu àq di leen bala àq tey ñaan Cheikh Saalihu Mbàkke yàgg fi lool te wér di ñaan suñu borom dolli Cheikh Mouhamadoul Mourtada ak leer te taas ñu ci barkeem. mu mel ne sëñ Cheikh Ndiop li nga laaj lu doy waar la ndax tàbbi woon nañ ci xëy na dugg ci mbirum Cheikh Ibra di ci jéem a gëstu mu ñor ñu suñ dund gépp ci jëmmam lañ ko def di ko gëstu mu ñor ñu waaye jëmmi Cheikh Ibra ak njaalbeenam ak nan la gisee Cheikh Ahmadul Khadim. Cheikh Ibrahima Fall mook Cheikhul Khadim fan gisee du fii. Cheikh Ibra moo nettali ci làmmiñu boppam daa di wax ni Sëriñ Tuubaa danoo teew ci benn péy boobee mboolem nit yàlla yépp fa daje. nit yàlla yooyee fa teew caabi jay ubbi péy ba mboolem ku ñëw yëkkati caabi ja bëj sa wóom doo ko mën a àggale. Cheikh Ibra mooy nettali ci làmmiñam nee na man mi maa ko doon yëkkati sëñ Yaara Mbay la ko doon nettali bëj sama dënn ma ni ko teggaat ngir mënuma koo àggale. nee na kero laa xam ne sëñ Yaaram sëñ Bàmba moo yàgg bind. sëñ Bàmba ba mu ñëwee dañu cas caabi joojee teg ko ci baaraamub sàngalee ñam di ko rulle di ko wëndeel ba mu soob ko mu ni ma ko jàpp jox ma ko. nee na ba muy ñëw di yëkkati caabi joojee maa ngi gis mu jël xalima goo xam ne mbooleem nit ñëpp suñ ko doon yëkkati duñ ko attan roog ko ci ker noppam moo ma xamal ni sëñ Bàmba mi ku yàgg bind la. Cheikh Ibra nee na foofee laa toog maag sëñ Bàmba fan waxtaane ci baatin maanaam soogu ñëw ci saayir si. sëñ Bàmba daal di ni ma dama bëgg nga gunge ma àdduna jiitoo la àdduna ñetti at bàyyi la àdduna ñetti at ñu toog waxtaane ko ca péy ba. moo tax boo seetloo Cheikh Ibra ak Sëriñ Touba ñetti at lan rawante Sëriñ Touba da koo mage ñetti at ci saayir bàyyi ko fi ñetti at ginnaawam ku ne dund lahum diggante Cheikh Ibra ak Sëriñ Touba ci baatin bi li Cheikh Ibra nett li baaxee ñu ko loolu mooy jëmi baatin bi. jëmi saayir si mooy di Cheikh Ibra daataan gis Sëriñ Touba laaj nga ma ko. Cheikh Ibra ku dundoon sariyan la yoonu sariyan la awoon da daan julli di woor di jaamu yàlla di natt asaka jàng lool doon ko ràññee lool. Cheikh Ibra nettali na ni bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa gërëm ko ba mu toog ak mbooloom ba daan waxtaan ak ñoom di leen baaxe di sant Sëriñ Tuubaa loolu lépp sant Sëriñ Tuubaa li daan julli moo nettali ci làmmiñu boppam daal ni daana julli ba bu kàbbaree mboolem nit yàlla yëpp seenu may dañ ko koy jóoral ci kanamam mu tiim ko waaye mboolem nit yàlla yooyu yëpp ñu jóor seenu may ci kanamam Cheikh Ibra nee na su ko tiimee danaan
garab daal su la tiimu du la mën a mayu ker ngir day gis ñooñu ñëpp moom lii mu am ëpp na loolee ñu am bu yittewoo nag geneen jagle gu weesu googee nee na nag gis ak diggéem ak Sëriñ Tuubaa nag ci tegtal yim jàpp ba gis ko diggéem ak Sëriñ Tuubaa ci tegtal yim jàpp ba gis ko ginnaaw lu weesu li sëñ Moussa Ka wax sëñ Moussa Ka dafa wax ni Cheikh Ibra moo ko nettali sëñ Moussa Ka ni mas nañ xibaar ak njébbuloom ba wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe mu ni suñ boroom tabaaraka wa taala Cheikh Ibra nee na dafa listixaar moom Cheikh Ibra tëdd suñ boroom xamal ko ni ko sëriñ Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe kon suñu boroom moo ko ni rek suñu boroom la moom ndax toujours ma wax ko Bàmba Mbàkke 66 la soog adatee mu ni ko Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar sëriñ Matar Touré fa jaar leeram ga wan ko luy pexe Matar Touré nga yori joor yanu ko jëm Mbàkke Kajoor Cheikh Bamba yónni ko ca buur Cheikh Ibra topp cay pexe ba mu ñëwee nag ba gis sëriñ Touba ba jaayanteeg sëriñ Touba ba sëriñ Touba jox ko lam ko jox waaye lu jëkk lool daa am loo ma laaj te ma war koo leeral mooy ak njaalbeenam bëri na lool nee naa la Cheikh Ibra ku jàng la ku yeewu la ku jeex tàkk ci suñu borom la ba mujj na mbooleem cër yi nit yàlla yi am su masaan di julli guddi suñ ko wonee da koy xeeb ba looloo taxoon mu war a wëri sëñ Bàmba li taxit mu ñëw ci sëriñ Touba teg ko foo xam ne kenn tegu ko fa mel nga ni laaj nga ma ko loolu toujours dama koy wax sëriñ Touba bi Cheikh Ibra di ñëw ci moom mën naa koo misaal ci fii jamono toll tey ni jamono doxe ñi ne woon ci sëriñ Touba ñëpp ñu baax lan ay nit yàlla lan ay góor yàlla lan Cheikh Ibra booba fekk na fa mbooloo mu bëree bëri Cheikh Ibra moo leen li Seydina Omar doonoon ci diine lislaam bi muy ñëw lim bi mu doon ci diine lislaam lim ba mottali moom la Cheikh Ibra mottali ci yoonu lislaam li Seydina Omar taxe woon toje woon tax yooyu Seydina Bilaal di noddu ba tey suñu yëkkati allahu akbar ba muy ñaari yoon ñu yëkkatiwaat ca kaw yëkkati googee nam fese ci lislaam noonu la Cheikh Ibra bi mu ñëwee noonu la yëkkatee kalaam ak yoonu Sëriñ Tuubaa wi tamit diggam ak Sëriñ Tuubaa dama koy misaal ni appareil yi xew ku ne mën na ko cee xam li ko may Baabul Muridiina bi Sëriñ Tuubaa suñu borom xamalee ko ni léegi wooteel ci tarbiya bul yam rek ci yare ndax dañu Sëriñ Tuubaa daa dem ba mu yàgg mu ni jàngaleetu sëñ bi mësta bàyyi jàngale suñu borom tabaaraka wa taala moo ko ni wooteel ci tarbiya te bañ a yemati rek ci jàngale mu boole léegi tarbiya ak jàngale boobu nag bi sëriñ Cheikh Ibra yi ñëw Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra dafa fekk mel ne ci appareil yi ni ma koy misaale Sëriñ Tuubaa di sone ña fa ne woon ñëpp dégg nañ sonari gi waaye kenn nandu bouton bi koy ok Cheikh Ibra nag moo ñëw ok ko ba képp koo xam ne jariñoo ñu nga ci Sëriñ Tuubaa mbaa nga jokkoo ak Sëriñ Tuubaa moo la jox Sëriñ Tuubaa bi muy ñëw Sëriñ Tuubaa ay mujjisaat yu bari xew na ci Cheikh Ibra jaar na ci sëñ Bamba Silla bu tay ba Dakar jaar na ci muttu fa mbombe dem na ca muttu fa mbombe di ko liggéeyal ba xëy dégg Sëriñ Tuubaa nee na ma ni muttu fa mbombe ñaanal ma dama dégg sama sëriñ bëgg caa dem muttu fa mbombe ñaanal ma ñaanum jéppite ni ma tee ngaa toog ba ma tarbiya àggaleel ci yàlla ma ni ko loolu lépp lu rafet la waaye yaa xëy gis ma ni ko waaw ma ni ko ma jikki ni la ñaanal ma mu ni ma waaw ma ni ko kon ñaanal ma nee na mu ñaanal ma ñaanum jéppite daal ni ma koo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu nee na mboolem lu ma sa nit ma sa ñaanal ñaan googa moo ci gën a nangu ndax sëñ Bàmba ma jublu yiw yàlla yëpp ca moom lan daje ñaan googee mu nee na lu ma waay ma sa ñaanal ci kaw suuf ñaan gaa ca gën a nangu ndax Sëriñ Tuubaa ma dem ca moom mboolem yiw yàlla yëpp ci Sëriñ Tuubaa lan daje jëmmi nag sariya jëm daan dox ba mu yàgg xëy na bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa ñu gis ni sariya joojee na mu ko daan doxee tu ko toujours ma misaal ko kuy liggéey bis bu set ñi lay fay journée 15 francs soo demee ba mu yàgg nga gis journée 1 milliard duutoo nangu journée 15 francs boobee da ngay dem fayu ji 1 milliard ba kon lam daan ne te sari ak àqiqa toujours ma leeral ko sari ak àqiqa lu jafee boole la dañ koy wax waaye jafe naa boole ndax Cheikh Ibra sariya la yoroon di ko dund ba gis àqiqa jum xemmem te bëgg ko lool ba mu ñëwee ca ka ko yor mu jaayanteeg moom mu jël njëgga te sariya àqiqa joo gis sariya koy jënd toujours ma leeral ko mu jël sariya joojee jënde ko àqiqa mu jël sariya jooju sëñ Cheikh ni ma la ko waxe jënde ko ci loolu mu ko jëndee ñëpp bëgg ko te di ko wut muy àqiqa ndax toujours ma wax ko Sëriñ Tuubaa suñu borom tabaaraka wa taala dafa wax ci alxuraan li si na isa aqaamoo salaata xaamoo ku salli yuraawna naasa wala yaskuruna laa ilaa xalilan musabsabiina bayna saalika laa haulaay wala ilaa haulaay wa man yudillaa falan tajid lahu sabila
naafeq yépp ci julli lan làqatu mu mel ne kon képp ku julli wu tey ñi daal di lay dëkkale feneen te alxuraan li mu wax toujours dama ne alxuraan Cheikh Ibrahima Fall la setal wecc ndax alxuraan de bu ne bandi yépp wala woyu yépp ñi ngi barab sàngam barab ba mu tudd jërul kenn di ko fa seeti alxuraan nag moo wax ni naafeq yépp ci julli lan làqatu inal munaafiqiina yuxaadi'uuna allaha wa huwa xaadi'uhum wa izaa qaamu ila salaata xaamu kusallee yuraa'uuna annaasa wa laa yazkuruuna allaha illaa qaliilaa musabsabiina bayna zaalika laa haa'ulaa'i wa laa ilaa haa'ulaa'i wa man yudlil falan tajida lahu sabiila xaamu kusallee jooju la Sëñ Tuubaa récupéré ni ko noseet indi ko ci Matlabu Sifaay daanni wa ablanaa al-hirsa ala taa'ati wa kufanaa al-kasala fil awqaati kon li tax bi mu ñëwee bàyyi loolee mu daan def ci sariya nit ñi gis doxeetu ni mu ne ca biir seey ca ndax li nit ki dund ba mu seey ci biiram xëy na génnut ci yaramam ndax sariya ji dund na ko ba mu seey ba jeex tàkk ci moom moo tax léegi bi Seex Ibra ñëwee Sëriñ Tuubaa nag hablanaa irsa ala taati daa jël irsa ala taati jënde ko kasala fil awqaati daa jël xir ci jaamu akuk joxe jënde ko tàyyel ca waxtu juróom ya aw ca yoon wa way xuus mu mel ne kon bu dee faat waxtu te du julli boo ne jullikat yépp de ñu ko war a weglan ndax Cheikh Ibra de xëy na gisuñu muy julli ci saayir wala muy woor waaye toujours ma wax ko li tax yoon wi sampu taxaw tey jii jëmmi boppam jii génn ci moo ne ca digg ba ndax toujours ma ne sëriñ Mouhamadul Moustapha ñëpp a d'accord ci histoire kenn réeréwu ci ñëpp a ko nangu nee nañ sëñ Cheikh Ibrahima Fall moo won sëriñ Touba Daaru Salaam Cheikh Ibra moo gis suufus Daaru Salaam suñu borom tabaaraka wa taala xamal ko ni suuf sii sëñ Touba bu amee doom suuf si attan na ko suuf si dana attan doom yooyee ba mu dund Cheikh Ibra gis sëriñ Touba ni ko gis naa suuf soo xam ni suñ ca demee doom joo amati sans borom mën na ko fee ba sëriñ Touba ni ko Ibra Fall foo gis suuf sa mu ni ko Mbàkke doxañu dem ñi ànd di dem nee nañ keroog la Cheikh Ibra masa ànd ak sëriñ Touba jiitu ko ci yoon te day daw jiitu ko ngir wax ko Daaru Salaam daal di delluwaat ginnaaw ni ko daa mel ne Mbàkke foofu la diggante Daaru Salaam ak Mbàkke Bawal ba ñëwee ba Daaru Salaam googee mu woon ko sëriñ Touba sanc Daaru Salaam googee ba mu ko sancee ne fa ne ci ay xalwatoom Daaru Salaam googee fala ne ci xalwatu di liggéey ci xalwatu ngir di gëm ak sunu borom tabaaraka wa taala ba sëñ Modou Moustapha gane jamono bi sëñ Modou Moustapha gane jamono leeral naa ko ci yeneen waxtaan ci xalwa la ko fekk Maam Mor Jaara moo wër sëriñ Touba ba gis ko fekk ko fam ne yégal ko sëñ Cheikh Ahmadul Khadim ni Maam Mor Jaara soo demee na nga ko tudd Maam Mor Jaara tudde ko boppam ba sëriñ Touba jógee ci xalwa wa la ko tuddewaat boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moo ma feeñu ci xalwa wi ni ma tur wi jël si naa ko Muhammadul Moustapha la moom la sëriñ Touba di wax naan malaktu ahmada sinin kulli wa xaadalil fu noonu malaktu afdalal basar maa laa yasaalu min busar wa yam na xooliyen nasar wa xaadini bil karami maanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël si na tur wi loolu wax sëñ Maam Mor Jaara daal di ni kon nan ko tudde sëñ Mouhamadou Moustapha toujours ma wax ni sëñ Modou Moustapha moomu ku ne xam na taxawaayam ci yoonu murit ku ne xam na ni mu sampe ginnaaw sëriñ Touba yoon wi ku ne xam na ni mu sampe rakkam yi gannaaw sëriñ Touba sëñ Modou Moustapha moomu ni mu mel ci lislaam ni mu mel ci yoonu murit ka wone suuf sii nga xam ne su sëñ Modou Moustapha ñëwee dana fii ne suuf sii dana ko sàmm ba mu ne fi ba mission bi mu war a liggéey ci yoonu murit taxaw ka wone loolee du como te lam jàpp ba am ko te julli mayu ko wóor mayu ko su amee fu la duutu ko ba ginnaaw sëñ Modou Moustapha moomu Cheikh Mouhamadou Fadal ñëw tegu ca suñu borom may ko dund ginnaaw Cheikh Mouhamadou Fadal moomu Cheikh Mouhamadou Lamine Baar ñëw tegu ca suñu borom may ko dund te ñëpp a xam ne lu jëkk loolu doomi sëñ Tuubaa yu bëri daanan wàccub liggéey loolu ku ne xam na ko am na ñoo xam ni maam Ceerno Birahim moom la leen sëñ Tuubaa joxoon ca guy ngura dan doon wàcc gu mitti gu takku Cheikh Ibra moo wane sabab ni suuf si moo attan ñooñu sëñ Modou Moustapha nag ka wane la ko attan ak sëñ Fàllu ak doomi sëñ Tuubaa yi fi tegu yëpp dund ba tey jamono ñoom doxe bi sëñ Modou Moustapha nekkatut ci saayir sëñ Cheikh Mbacke nekk fi ñu ko topp di julli ak a woor biñ gisatut sëñ Cheikh Mbacke ci saayir sëñ Mbacke Mouhamad ne fi ñi ko topp 314 ci Cheikh di julli di woor mu mel ne kon tuyaaba jooje jépp li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni man sanna sunnatul hasana mbir moom ku ko sos samp ko su dee lu baax la diirub luy dox dañ la cay wersi su dee lu bon la diirub muy dox dañ la cay wersi
mu mel ne sëñ Seex digganteem ak jullikat yi ba tayit jullikat yi ñu ko war a weg lan ndax Cheikh Ibra mas nay dox njaareem waxtu tàkkusaan daana ko def di doxantu waxtu tàkkusaan jot mooy doxantu Baye Mor Ndiaye tomb del sëñ Masamba Ndiaye wàqi sëñ Yaaram Mbay Cheikh Taal Galo sëñ Modou Moustapha Fall sëñ Mor Talla Fall ñoom ñëpp ñu topp ci ginnaawam waxtu tàkkusaan mooy dox di dox di dox ba jubraayum njaareem bi di ko waaj a traversé jënn jëmm aw ci kanamam jëmm ju sell ju leer nañ sol lu weex tàll di dox ndànk yorub kaamilam di jàng Cheikh Ibra ni ko ndongali mu ni tekk taxaw mu ni ko jaajëf doom waa ji ni tekk ni ko kan man Cheikh Ibra ni ko yow kay jaajëf ni ko noo sant mu ni ko buso Cheikh Ibra ni tekk daa di téen ba mu yàgg mu sëgg ni ko kon boog buso ndax su ma la yónnee da nga dem mu ni ko waaw man de mag su ma yónnee ma dem mu ni ko indi kaamil bi ma téyel la nga dem ci marché Dumbe Jóob bi jëndal ma fa café ak jar rek te ñëw jëmmu jooja jox ko kaamil bi Cheikh Ibra téye kaamil bi jëmmu ja ñu dukk juróom-ñaari jéego Cheikh Ibra ni xalaas cay sama borom bi mu ne ma buso laa sant li tax ma ni tekk ni ko kon boog buso dama téen seet ñi ma sa sant buso ñépp ba ci moom mii fi mu taxaw gisuma ci ku ko jur ma laaj bi mu doxee juróom-ñaari jéego ngir yónneen bi ma ko yónnee mu jox juróom-ñaari jéego ngir sama jëmm sama borom xamal ma ni danoo jàppoon maamam jaam santale ko buso maamam joojee jur ndeyam jur baayam santale ko ñi santale ko buso waaye jéggal nañ ko ay bàkkaaram ngir juróom-ñaari jéego yam dox ngir sa jëmm daal di ni képp ku jox juróom-ñaari jéego ngir sama jëmm jéggal nañ la say bàkkaar kon karsu ba mu am tamit kookee yor alxuraan te yëgut ci jëmmam dara kooke kon lam jàpp moom bay gis ci jëmmi ka tiim téere ba te du ko gis ka tiim téere ba su ameem xel tey xalaat war naa seetiwaat kon mbir mi ndax dañ ni innahu la quraanul karim fii kitaabil maknuun la suñu borom tabaaraka wa taala wax fii kitaabil maknuun nag kon lu nëbb am na ci téere bi toujours ma wax ko yoonu Cheikh Ibrahima Fall alxuraan da koo indi bu leer mi ngi mel ne nga ni numéro Moustapha Fall bu portable am de ñëwut ci annuel yi ci misaal annuel di alxuraan te sama numéro ñëw na ci nam ciy ñëwee nga dul xam ndax dañuy jël chiffres yi par chiffre yi 7 chiffres lay doon day tas ci biir du sasuloo maanaam suñ jëlee chiffre bu 7 mu ne fële ñi jël bu 4 mu ne fële ñi jël bu 0 mu ne fële mën nañ koo jukki nag ku san borom dimbali ba mu dajale ko mu génne numéro Moustapha Fall waaye bul ni newu ci mooy nag jëmmi xool alxuraan daa di xool gisoo makk noonu ba suñu borom di wax nga ni gisuma Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ndax moom yoonam wi ci alxuraan la ko jëlee kon ñi jàpp sariyan ba tax ñi defee ne Cheikh Ibrahima mi yoonam wi teg ko ci alxuraan nañ déglu wax ji bu baax te seetantalaat alxuraan Cheikh Ibrahima ku dégg alxuraan la te ku ko daan jëfe la te yoonam wi ci alxuraan la ko jëlee ndax Cheikh Ibrahima dafa wax ni suñu borom tabaaraka wa taala daa fekk ñu nit yàlla yépp ñu toog ci ron genn garab gu mag muy wax ak ñun ci lisaanul aal nee na daa di ni yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min asaabin alim tu'minuuna billaahi wa rasuulihi wa tujaahidoo fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum saalikum xayrun lakum in kuntum tahlamuuna ba fa aaya ba yam Cheikh Ibra nee na sunu borom daa fekk ñun ñëpp ñu toog mu ni yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm nee na wax ji ku ca bokkul woon bokkoo ca ña ca bokkoon ñoo ca bokk ña ko dégg nañ ko ña ko jëfe ñoo ko jëfe ñan ca fay ñoo moom pay ga ba mu ne yaa yàlla si na amonoo yéen ñi gëm nee na ñi gëm wuyu ko mu ne al adlukum ndax duma leen tegtal ñu ni ko lumu mu ne ala tijaaratin am jaayante lay doon de ñu ni ko lu ca njëkk mu ni tu'minuuna billaahi wa rasuulihi da ngeen di gëm yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa tujaahidoo fi sabilillahi ngeen jaayante ci yoonu yàlla nu ngeen ceen jaayante bi amwaalikum wa anfusikum seen alal ak seen bakkan lun leen ciy fay bu ngeen ko defee saalikum xayrun lakum in kuntum tahlamuuna moo gën ci yéen ngeen xam ngeen ko li ngeen di làmbatu lépp loolu moo gën ci yéen ngeen xam ngeen ko moo gën ci yéen jooju nag moo gën lépp Cheikh Ibra dégg loolu wax ja nee na ñëpp xoolante ni teg ma ni sama borom teg ma ko ba ma tegee aaya ba lam ma ca fayee ku deful ne man amoo pay googee ñu ni ko lu maj la ca fayee mu ni lu tegu ci in kuntum tahlamuuna ñu ni ko yaxfir lakum mu ni keroog laa ko am ba ma jëfee aaya boobee rek lan ma fayee yaxfir lakum
sunubukum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha saalika fawzun aziim moo tax daana wax ni man de sama yoon wi lu ñu lijjanti la ba noppi doonu lu ñuy lijjanti ëllëg fii leen ko lijjantee ba mu jàkk lu ñu lijjanti tay jii la ba mu jàkk doonu lu ñu lijjanti ëllëg sañ-sañam ku doyoon waar la ku son borom moyen la ndax daana wax ni li xel di xalam la ca gannaaw xel loolee la ca gannaawaatam gàttug loola doom xeeb naa ko mu mel ni diine lislaam it su doon làmbu joo xam ne dañ koo dajale lislaam ñetti ponk la liimaan lislaam lihsaan mu mel ne foofu séyra lim nett li ci Touba Fall taxawaayam ci lislaam nii la demee dafa bis am bis mu woo mag ñëpp ñu ñëw muy leen doom damaa woote ngeen wuy si ma ñu ne ko waaw Fall mu ni yéen laay waxal de doom du damaa woote ngeen wuy si ma ñu ne ko waaw Fall mu ni làmbi yàlla de ñetti fan la ajjuma leen ko tëgg gaaw mu xumb lool dibéer làmbu ja tas ñu ni teg mu ni doom yéen laay waxal de làmbi yàlla ñetti fan la ajjuma leen ko tëgg gaaw mu xumb lool dibéer làmbu ja tas ñu ni teg mu ni du ngeen ma laaj ku daan ñu ni teg mu ni wax ki daan sax doom duy teggin waaye kero ba làmbu ja tasee yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na ma ñetti yoon sëñ yàlla suñu borom gërëm na ma ñetti yoon sëñ Bàmba gërëm na ma ñetti yoon suñu borom tabaaraka wa taala nee na ma Ibrahima jërëjëf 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 yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma Ibrahima jërëjëf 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 sëñ Bàmba nee na ma Ibrahima jërëjëf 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 kelooraa rangoo ñetti jërëjëf di ñetti ñett di juróom-ñeenti jërëjëf nee na keroo laa raw xel raw bët deesuma xalaat ba daj ma deesuma gis deesuma dégg daan ni du ngeen laaj ñi nit di def ba xam ma ñu ne ko déedéet Fall xanaa nga dimbali ñu ci mu ni man dees ma yëg ku ñuy yëg nag képp koo xam ni yëgalu la boppam doo ko mën a yëg bay wax ci moom Cheikh Ibra toujours ma wax ko théorie du tax nit xam ko dees koy pratiquer ku ñuy yëg la mu mel ne wàllam ci taxawaayu lislaam boobu ma leeralit nekkoon fi tamit daan xeet li ñu bëri ndax nit daana dox ci sariyan ba diggam ak sunu borom gàgg mu gis Cheikh Ibra xelam daj ko su ñëwee ca moom loolee ko yàqaloon da ko koy defaral ba mu jàkk mu mel ne am na jenn jëmmu ci ay mujj saatam laay dugg am lu ma ci leeral jenn jëmmu mas naa mooy yàlla gu doy waar mas naa àgg ci doomi boppam jenn jëmmu mas naa àgg ci doomi boppam am ahlu sariyan yum jaar ñu bëri wax leen ko ba mu ñëwee ba wax ko sëñ Mbàkke Buso mi sëñ Mbàkke Buso da ko ni man perkal laa kenn duma gàkkal mu jaar ci ñeneen leeral leen loolee mu def ñu yebal ko Cheikh Ibra bi mu ñëwee ci Cheikh Ibra njaareem la ko fekk bi mu ko waxee la ko tax a jóg ni ko dama àgg ci sama doomi bopp sama digg ak suñu borom la ma ci daan njëkk ak yàqule am ci Cheikh Ibra ni tekk ni ko xalaas seen dëkk am na fasu naaru góor mu ne ko waaw kër baay diw de am na fasu naaru góor mu ne ko demal soo demee toog ca ñàdd ba di tànnal fas wa bant ya ca ñàdd ba mu di ko bañ a lekkaale bu bis bi del si ma teggi bàkkaar bi waajoojee dellu ca dëkk ba mu jóge woon def mooyam googee mu def dem gis jëmmu ja yor fas wa mu gisanteeg moom wax ko mission ba mu fa bëgg a dox kooku ni ko libéré naa la ñàdd bi mi ngi noonu mu toog ca ñàdd fas woowee di tànn bant ya fas wa di ko bañ a yaale bu bis wa del si jëmmu joojee ba mu demee diggam ak sunu borom defarwaat ba ko sëñ Mbàkke bu soo gisee daa tàng jër ci àll ni ko xalaas Cheikh Ibra di daa yor dooleem rek lii ci doole la ko def waaye defu ko ci sariyan mu mel ne doole jooju mu yoroon nit yëmut foofu daana wax ne sama yoon wi attan na luy teey xelum tan sama yoon wi attan na luy teey xelum tan sama yoon wi attan na lub xaj gedd sama yoon wi attan na lu bukki seexlu daana ko wax lu bari Cheikh Ibra sañ-sañ bi fu ko waaye takk weesu na ko diggante comme Baye Fall yi seen tëgg mii danaa ci dem leeral ko am na ñoo xam ni dañ koy diingat ndax dañ naan tëgg mi lu doy waar la Cheikh Ibra tëgg mi moo ni daa am bis mu dajale mbooleem waa këram ni leen galeen yi doom ni ma ci jote bu leen ko sensé sama galeen yi ni ma ci jote bu leen ko yàq nee na bi may jébbulu ci Sëriñ Tuubaa dem ba Mbàkke Kajoor laa dégg malaayika tul mu xaraboona yi di tëgg naan
ku fa njëkk gën ku fa njëkk gën ku fa njëkk gën nee na bi ma demee bay dugg Mbàkke Kajoor ñi sensé tëgg mi naan ku njëkk a gëm gën ku njëkk a gëm gën nee na bi ma demee ba àgg sëñ Bàmba ba sukk bay jébbalu ci moom dégg malaayka yi sensé ndënd yi naan fu waay yem yaa fa yemale sa bopp fu waay yem yaa fa yemale sa bopp nee na ma ni xalaas xanaa kii yàlla la kon digganteem ak tëgg mi foofu tamit nit ñi war nañ fii teey ndax suñu borom moo man nu ko soob te ku ne ak lam la may loo amut ba umpule ko bul ni kenn amu ko am na ñoo xam ne ban juddoo ba suñ jonni laay tey jii ñi ngi xuslu di wutub xaalis dajale fukki million tëleen am na ñoo xam ni bu ñuy génn fukki million la ñuy doxantoo am na ñoo xam ni ban juddoo ba nëga ni ñi ngi wutub milliard mu tëleen am na ñoo xam ne suñuy doxantu ab milliard la ñuy doxantoo yow mi yor nag ñeen fukki dërëm xamal ni sa kartan ci ñeen fukk rek la yem waaye bul ni kenn amu ko toujours ma misaal ko borom sañ-sañ ak xaas ak baatin lim rawet nit ñi dafa bëri ba tax koo xam ni amoo lam am maandul ci mbiram rek ki nga xam ne tey daa yor fukki milliard ab taalubeem def dégâts boo waral boo xam ni fukki millions yi tax ñi tijji ko kooku juróomi taalibeem mën nañ koo defandoo ku ne mu financé ko fukki millions nit ñu tijji taalibe yooyu yëpp yow mi nga xam ne ñeent fukki dërëm nga yor mënoo ko waaye na la wóor ni nag moom mën na ko waaye bul ni kenn mënu ko séyu rek kémtulaay xaasam ci suñu borom ak carte nam toll noonu rek lay doxe diggam ak suñu borom ndax dafa jënd lebaluñ ko arrangé wuñ ko mayuñu ko moom dafa jënd moom ndax dañi suñu borom daa teg diggante jëf ak wax man ma jël jëf jënde ko wax mu mel ne nit ñi dañ naan yéene moo ëpp doole pay loolu lu am la waaye séyu rek daana wax ni man de jëf laa gëm nit nettali na ma ni ma séyu raa nettali ni su yéene ëppoonu pay jëf ab yoom kenn du ko ëppi doom ab yoom kenn ëpp ko yéene dee leen jëf mujj saatam yi Baye Cheikh Tall Gallo bokkoon na ci ña demoon ca guerre colonial boobee séyu joxe woon sëñ Modou Fallilou Fall moom la sëñ Moussa Ka wax naan Fadilou Fall soldaar sa yaa joxe sa doom Fadilou Fall am nag texe Cheikh Mamadou Fadilou Fall moomee demoon ca guerre ba Baye Cheikh Tall Gallo moom nag bokkoon na ca demoon ca guerre ba Cheikh Mamadou Fadilou Fall nag ku ne xam ne ni ca guerre ba la def Baye Cheikh Tall Gallo nee na ci téere bi sëñ Abdoulaye Fall Ndar nettali bi ma jógee ca guerre boobee ba ñibbisi mas naa toog ak Cheikh Ibrahima Fall ñuy waxtaan mu ni ma Cheikh Tall nettali ma seen yoon wa nu mu demee nee na ma ni ko sun yoon wa de Fall yéeme na lool di ko nettali ay xar baax ak i kiraama yu bëri yu ca xew nee na ba benn bis ma ni ko waaye de am na bis bi ci gën a yéeme Fall bato ban dugg daa bënn ba ñëpp du yuuxu nee na séeréer daal ni bëri toog ne ko Cheikh Tall Gallo ngeen ne ci bato mu bënn xanaa kero di kon turu sëñ Bamba jub na fa lu bëri nee na mu ne ko waaw Fall kero di sa tur wi yaag sëñ Bamba jub na fa lu bëri nee na séeréer ni bëreet daal di jóg tàng jël ñaari loxo yi yan ko ca bopp ba su ma saan tàng noonu lay def dox juróom-ñaari jéego daal di départ ñëw toog ni ko Cheikh Tall Gallo la ma ñoroon ca yoon wa yaa ngi ma koy soog a wax bato bu ma ne ca geen ba sëñ Bamba ne ca bopp ba nu muy suuxe mas naa toog it njaareem toog ba mu yàgg séri tooy xip ci barab dem toog ñi di ko weeñ mu ne sama taalibe moo ne ca dexu ndarga di joow loo ca ba wëngeeñ mu woo ma ci sama kartan ma dem wallu ji ko ci sama kartan am na jëmmi jamono lu xisa bu ñuy faral di nett li te muy lu wér muy Jébbu Faal Sëriñ Tuubaa mas nay liggéeyloo Cheikh Ibra dugub jum soxla ngir waxtu woon ko war a bojj jot te Cheikh Ibra ndigalul Sëriñ Tuubaa saa su ma saan dugg ci noppam du ca saasa la koy def lay tee mu def ko mooy ak ruuxam bañ faane ndax moom li may wax rek lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna nit ñi dañ koo firee matériel waaye doomu aadama defe naa su woppoon ñu ne ko miraasul te wér mu joxe lépp te wér kon doomu aadama lim gën a bëgg ak ruuxam la séyre nag aaya boobu su ko nit ñi dee théorie moo ko pratiqué moo tax keroog ba ko Sëriñ Tuubaa sante mbojj moomee mu xiin doon jamonoy nawet xiin wa ñuul kukk mag ñam yor mbojj ma ñëw ci moom ni ko Faal daa xiin de mu ni
bojju leen sëñ Bamba damay bojjuloo dugub ji te duma ko fomm. ñi dem ba tàmbali liggéey ba xiin wa gën a sàqi ñi ñëw ci moom ni ko faal daa xiin de mu ni bojj leen dugub bi sëñ Bamba ji xalaas. ñi ñëw bay waaje bojj muy daldi dox ñi ñëw ni ko faal mi ngi taw mu dugg ci benn néegub càkkaar ku ko dégg te xamoo ko soo ko laajee ñi dëkk ci dëkk àll yi danañ la ko leeral mooy néeg boo xam ne dañ koo daaj ba noppi xadd guñ cam ñax ñu jël am ngeer tegal ko ci kaw néeg ba muure ko ka doon ub bunt ba nee na ba muy mujj gi seeyu re daa jaaxaan daa tëdd njaaxaanaay ca biir néeg ba nees tuuti xiin wa wuri taw ba dem mu ni bëreet génn daa di waaxu ba agsi ca mbooloo ma ni leen xalaas Mikaayil dama ko ni Mikaayil sëñ Bamba damay bojjuloo bul taw mu ni ma sama borom damay sottiloo ndox rek fu ma ko sottiloo fu ne daal insha allah dana tooy séyure nee na mani ko fa ñukk bàyyi fa Mikaayil jëllu ko fa dem sama borom ma koy sant ndigal wax ak moom sama borom fomm taw bi jébbu faal gépp keroog jébbu faal la ko wër daa taw ba tooy. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf.